saf xorom bari bayre xeru geej na bax rek dama na bop xeru geej pagay do ko may neexna liñu fi gis ma sha Allah ñi ngi sante yalla bax julli sayyidna muhammad di gërem sa ba ñaari wayjur di sante sa ba serigne bi sayyid muhammadul mansur sall khalifa serigne abbas di ñaan yalla yok leeram khalifa bi fi nek cheikh abdou tidiane sall yalla may ko fanu gudd yalla may ko wër damay wax ni tay xol yépp sét nañu mais fiñu wara doore rek moy di jale suñu papa mam gor gui ndjay yalla xare ko aljana do xol jeex jam jeex ya gi jeex waji de barke rasulallah ko mamu na la dexe gi ni fere play len ci wax waye na sap sap na tang jeer bu teje barer loy mo do sama rom nako ko def aycha ñu bayyi ki nga xamne moy jeex jam mu ubi kaddu gi Assalamualaikum.
fagu fagu jure nga bëgg fagu di nga jure de amay deug di nga jure fat force dolay ma mbeur la la japp won gis na nga tay ma ngay bëgg def comédien sa nab bi geejje la yam de ya ci arène bi fi amul nabé de sarax do nga añ ba mu ci ak dolem bismillahirrahmanirrahim jere jefe borom touba jaram sidi ibrahim falla a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim ginaaw biñ sante yalla jullu suñu ñaari waje di sante suñu ñaari waje di yag fi lol di ñaanal kullu wajur di sante suñu serigne cheikh rokhay fall mom borom digal khalifa serigne cheikh fall baye gor di ko wax ni fall yag fi lol di ñaanal kullu baye fall ci magulu sam fall bi yana ñaan yepp nangul senegal suñu rew yana suñu borom def jamm ndax bu amé jamm ñun ñepp la amal jamm bu rew amul jamm kenn do am jamm kon nañ ñaan jamm yag fi di ñaanal khalifa diine yepp di ñaanal ñi tuddu ci hôpital yi ñu ne ci kasso yi waaw di ñaanal ñi seen loxo jotté ginnaw suñu borom tawfiqal leen di nuyu sama APCR muy jeex jamm diko jaare suñu papa ji mo djouf mu doon ku baax waaw muy ménager bo xamné njabooté na ñepp ma sha Allah bo taxé do xamné ki lay ménager wala ki lay ménager diko ñaanal fa mu tuddu ya naka suñu borom defal aljana firdaus wa di nuyu suñu papa yi fi tew yépp ak suñu yaay yi di nuyu force de l'ordre bi day wax ne li yépp bu rafété yalla ñoma tax ye ndax ay jabar lañ ay garmi lañ ñeko ñu tok ci 16 ñom toujours au debout lañ ne di sako rek suñu karangé kon ñu leen di jaajeufal bu baax di nuyu promoteur bi muy Iliman Lo ak équipe am di nuyu sama ménager Pape Diagne Seras mu doon di ko xamné dom lañu jappé nuyu champion yi di tok yépp ken rawul ken yefi gor gor lu rek ñun ñepp ay morom lañ gor gor lu rek ku gor gor lu yegg fa nga wara yegg wa di wax na ndak mbeur gor gu deugar gaay ni Seri Faris baye faramu ndaw xéru gebbi bu wa kong bi nga dajé yow tapet nga da ngay lam lam xama da nga don wër lu noy ba am ci bo dal bu am nu mu démé mais gisato bu noy sunu borom dala natou barki seigne cheikh fall da nga may wo su juré man ab lebu nga nan yow daxal juré man xana xamul fi ma dëkk wa dëgg eh dëggluma bala mala dooram bañ xana xamul man fi ma dëkk mérex paye yeb dañu juré aduna ñoo fi dafa juré ñu lebu yi wala lolu yegul la xamna lolu wala xamul la aduna ñu lebu yi ñoo ci dafa juré ma wax la ka tay ba ko xam duma ñew la laam laame yow de pour ñew naan ay ben ñaar ma doomi bajjan lam la jappé di la dulli yo xam lo li xew fag ya wone la ngay dulle xaw ko ni dulle jeex la lay ku xew ku yewu ma ni mo wara mo yoni yagam to amul may laab la me ak yow nak limay nakante ak yow da nga bëgg jitt fat force bañ la neex la da nga juré daw ma jota ma ni wa ñaarali wa grand dad yep am di ni wa dal sama gaay nek di ni wa tuwa wa alam wa dar salam sama mbokki bawol bawol yep ma len di nuyu fakk man amul moy wax ak yow xam la ma yow suko jot ba nokko la dal la na ma jaagal ak pere amul lumay wax ak yow lumay wax dog fakk lu ci fakk gaay len gaay ni fakk le neuf di nga mbecc yow pare yow yalla dala natou yow xamula li xew ba legi da xamul li xew ba legi mo wax la wa du lepp lañu wax sax mais bi am la xamal ne lebu yi fim tolni guddi tolni dañ tollu suñu guddi ta dañ soxla xawma ndax ya ma deggewul deggulal iliman ki war ñew dina gore combat bi inshallah rabbi 30 bolok lañ ci soxla autorité yi ki fi duggé legi may keba kante
wa koku sunu borom mo nu boré ma don videoram mu don suma garan don suma lepp mom limuy def da koy def lolu apart mais dama koy yobante ci sunu papa muy cheikh kanté nama jappalé man jappalé djé jamm mi ku sune mu jindal ni ay bologu biye wa ndax bëss bi bu taro bëss bi da wara taro ndax bëssu kilifa la dafa wara taro dafa wara neex ndax ñun dañ di ay ndaw yo xamné suñu loxo jottul ginaaw dañuy débrouiller ni rek luñuy fay ci lamb lañ koy délo wat dolu wat ci lenen ya ta dira wame jeex jeex dina jure de o ma nga xam nga xol ma nga ñaka xamé dina jure tay yow sa bëré sa tanul sa yow bëré balla la bëré ay kotante yoy non ñala dax ko ta fa nek ñala gëna ëna équipe ko ñala dax ko ta gën la ëna gën la dof ño fa nek ya ma deg da balamay jalle nga dem utuji doore fa set combat la dem ben kot la jatt set combat set victoire la rek set victoire ngay wër eh dama bëgg nga deglu ma bu ñu ko ay set combat la def di jaay ay affaire gisa fa nga deglu ma fi mo wax yow ya ma deglu la noy la lon wër la li jënd say noy la daan li ba deugër kejj bi la gor nga majeur gi dama bëgg nga deglu ma nek la ngit ya ngay doora am sa morom fëgg sa dëgër solo mo nga makoy wax dama bëgg nga ciébé ko man ñaanuma la dara da lam la meum ak yow dara fëgg ñu bëré daan yaag nga wër di leen di bëgg bëré ñom nga na fa mu gëna gaaw jikke la bëru ma dama gaaw juré gaay da ko neex da nga bëgg juré gaay juré fëgg man dawuma yota dawuma yota wa état wëss jambar sama papa ibrahim ma ngoy tejj loxo wëss jambar mbor bu lu mbor bu nekk fofu nonu nan ma ngi leen di woon yaag